amis téléspectateurs de Malika TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme Malika TV en espérant tout simplement que yéen ngeen ci jàmm en tout cas lii de si ngoon géem ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju doy sëkk di leen nuyu bu baax a baax comme ni ngeen ko xamee Actu Show mooy ñëw ci seen i biir kër ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy actualité bi nag du leen lu dul li nga xamante ne mooy Mawlidu Nabi bu ñu jógee gàmm gi ñu jógee di leen ci ndokkal di leen ñaanal bu baax a baax di ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri mais comme ni ngeen ko xamee le khalife général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour dafa joxe woon digal ne ku nekk na nga gàmmoo sa kër te digal ñëpp topp nañ ko waaye tamit mu joxe woon digal ci li nga xamante ne mooy burdu yi gis ngeen comment ça s'est passé macha allah burdu yi neexal loolu ngeen ko doon ko seetaan ci Malika TV mais aussi ci Malika TV ngeen seetaan ci ay panel yooyu ñu ko amaloon di la cellule Zawiya Tijani jiite ko di Abdoul Hamid Sy Al Amin ànd ci comité scientifique bi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi mun ñu daan doon thème juróom-benni thème yu am solo ñu daan koy développé ak ay kilifa yoo xamante ne doomu xadara bi lañ macha allah waaye tamit dund ngeen ak ñun daal di koy seetaan mooy discours xalif général de Tidiane mu nekkoon discours bu am solo loolu yëpp nag incha allah moom lañ nar a faram fàccee daal di koy waxtaane alors pour waxtaane ko nag dinañ ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Modou Mboup gàmmu gépp yéen a ngi àndoon ak moom ci burdu yi en direct de Tivaouane ba ci panel yi lépp macha allah ba ci déclaration xalif bi donc dañ koy masaw coono d'abord di ko ndokkeel bu baax a baax di ko nuyu Modou dalal jàmm. jërëjëf Seydou ñu ngi lay delloo nuyu di la ziar bu baax a baax di ziar suñu mbokk bi ñu toogal sëñ Niang nekkoon moom tam ci gàmmu gi di suivre lépp bokkoon ci ñi maître d'œuvre yi donc ñu nuyu mboolem téléspectateur u Malikia TV leeru Maodo ginnaaw bu ñu ziaree xalifa bi ndokkeel ko ñaan yàlla nag gàmmu gi ñu génn lépp lu ci yiw ak leer yàlla na ko yàlla barkeel mu dem ci Sénégal yëpp ak adduna bi yëpp ba jàmm dellu si mbas mi jóge fi bu déwénee nag ñu dund ko incha allah ci anam yi nga xamante ni noonu lañ ko daan dund incha allah mu ngoog incha allah ñu dund ko ci anam yi ñu ko daan dundee en tout cas nit ñi yàkkamti nañu daal di ñëw Tivaouane na mën nañu Tivaouane loolu waaye nañu gën a ñaan rek incha allah ba mbas mi daal di fii jógee comme ni nga ko waxee rek dinañ ànd ak ki nga xamante ne mooy sëñ Amsatou Niang muy sociologue waaye tamit di doomu kër gi di taalibi ci kër gi di sagu xadara bi donc moom la ñuy ànd rek pour waxtaane liñ fi nar a waxtaane Niang ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah Thierno Saïdou ñu ngi lay. waaleykum salaam di ziar Serigne Mboup. di ziar itamit téléspectateur yu Malikia TV yëpp. waaye ngeen may ma rek ñu beral nuyoo ngërëm ak cant yu ànd ak ñaan ci ki nga xam ni tey. mën nañu wax ni bu ñu ne Seydil Hadji Malick tey moo ko toogal tey ci jamono. wallaay dëgg la muy suñu xalif Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour. ak mboolem mi usra al Malikia yëpp. ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. di leen ndokkeel itamit. jërëjëf di leen vraiment encouragé ci li ngeen di def saa su nekk. waaye di am mbégte loolu ci teew ci seen plateau. jërëjëf tout le plaisir est pour nous ñu nit kontaan nañ loolu daal di ànd ak yow alors comme je l'ai dit tout à l'heure dinañu waxtaanee lépp li nga xam ne xew na ci gàmmu gi alors dañuy tàmbalee ci li nga xamante ne mooy burdu yi Modou mu mel ni su mu juumulee pour une première fois quand même ñu gis Alaaji Doudou Kende Mbaye maanaam njabootu Alaaji Mbaye Donde ak njabootu Alaaji Daw Góor Mbaye muy suñu papa Abdou Aziz ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo def benn burdu nit ñi daal di kontaan alors loolu lan nga ci mën a wax. waaw jërëjëf Seydou loolu liñ ci mën a wax mooy dafay wane ni rek xalifa bi nit ñi jox nañ ko bopp ndax ku xam Tivaouane daan dund burdu bi daan nga gis ñuy burdu ci Zawiya Seydi Hadji Malick di gis ñuy burdu ci jumaay Sëñ Babacar Sy kon ren bu contexte indee xalifa bi ne nañ burdu dans le cadre le plus restreint ce burdu là sera supervisé par Serigne Moustapha Sy Al Amin mais ñu ndokkeel ko comme ni ko xalifa bi ndokkeelee ziar ko aussi ñaanal ko yàlla ndax taxawaay bi rafet na mais li sedd xolu taalibe yëpp mooy ñi nga xamante ni noonu la ñaari famille àndee muy famille El Hadj Mbaye Donde ak famille suñu maam Moussa Ale Mbaye ñoom ñu ànd ko wane ni ñëpp benn lañ ñoom ñëpp benn idole la ñu am mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa tolloog nag kër gi dafa yaatu ba nga xamante ni ku ci nekk mën nga bay sa waar mu rafet lool waaye nag léeg-léeg tam ñu daje bay waar yi ba daje ci benn point de convergence boo xamante ni ku ko xool sa xol day sedd loolu moo xew ren vraiment ñu def ko ci anam bu rafet jàng ko ci anam bu teey dund kook njaboot yëpp ñëpp partagé ko ñëpp bég ci maa ni ren li xew Tivaouane bu ci nit dëggee ñaan yàlla mën na ci dëgg tam nangu ko wallaay alors sëñ Niang comme ni ma ko waxee bu rek ren ñu daal di dund benn burdu boo xam ne c'est extraordinaire mais surtout ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon di firi buntu yooyu balaa may ñëw man déjà ci ñi doon firi bunt yi balaa may ñëw ci ni comme bu waxee léegi ni ñu doxalee burdu bi yéen ñi newoon Tivaouane ci dans le feu de l'action mënu leen xam exactement ni nit ñi doon dundee burdu bi ren muy télé burdu yi ren dafa mel ni Covid bi am na au moins quelque chose de positif
mooy wan ni ñu ne ñu am nañu yeneen possibilité dund suñu tariqa te duñu sonn trop am nañu yeneen possibilité dund suñu diine te duñu sonn trop am nañu yeneen possibilité alors exploiter li nga xam ni si mooy bouillonnement intellectuel bi Tivaouane di incarné te loolu moo feeñ ren ci thématique yi nga xam ni si développé nañ ko à travers les 10 jours de Bourde lim bu wax dafa am solo déclic dafa am solo trop ku bàyyi xel message yu Seydi Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum ci bi muy soog a toog li ma ñor lépp mooy kër gi doon benn loolu ay mag nekk ci di ci liggéey depuis boobu ba léegi ba yàlla def tey ñu def burdu boo xam ni si kenn du wax ni Tivaouane ren dañoo def ñaari burdu wala ñett donte ne ñaar yëpp yiw la woon nag mais tey xolu taalibe yi li koy dalal mooy gis seeni kilifa ñoom ñëpp doon benn complicité bi alors ni ñu nekkee benn ni ñuy saafonte alors amitié bi dox ci seen biir alors dina merloo iblis mi nga xam ni si soccoon na bu yàgg pour fas yéene ree mais yàlla def na ni tey mënul ree benn yoon te dinañ ci gis ci biir waxtaan bi thématique yi ñu waxtaanee ci biir burdu bi bu ci nekk mën nañ la wax ni la valeur de leçon inaugurale la pour une université qui se respecte effectivement alors l'université populaire de Cheikh Seydi El Hadji Malick a encore une fois démontré que li mu regorgé ci ay potentiel li mu regorgé ci ay talent at bu nekk da ngay foog ni Tivaouane li ngay wax rek mooy ndeke lii mi ngi fi woon wallaay li ngay wax rek mooy lii mi ngi fi woon allahumma la adurru ñu ngi gërëm ñëpp di kontaan wax dëgg yàlla ci taxawaayu doomi daara ji fa doon jaar yëpp ku ci nekk ci ñoom waxtaan nga waxtaan woo xam ni si tey génnul grille analytique bu Cheikh Seydi El Hadji Malick mais génnul qaala allahu qaala rasul qaala cheikh wallaay te lii moom la ñuy xaar ci doomu daara yi li ñu soxla ñun ñi nga xam ni ñooy taalibe yi nampee ci kër gi mooy leer gi nga xam ni mooy balloo ci xam-xam bi nga xam ni ko Cheikh El Hadji Malick waxee woon bi muy woote dafa woo njaboot gi yëpp dafa woo àdduna yëpp dafa woo képp kuy contemporain ne la maa ngi lay woo ngir ñu dundal diine nag li koy dundal leneen lu dul xam-xam la ñuy wuyu jóg kon ndawi jamono suñu ñëwee toog waxtaanee xam-xam jëlee waxtaan woowu ci mbind Cheikh Seydi El Hadji Malick ak njabootam jëlee ko ci grille analytique parce que lu am solo dafa am léegi adduna bi ñëpp ngi bind ñëpp ngi wax mais du lépp lu ñu bind la ñu war a wax du ñëpp ñuy wax itamit la ñu war a déglu dafa am solo ñu bàyyi ci xel gis nga léeg-léeg di nga toog ci plateau télé yi di nga déglu ci nit wax ci benn masala ñu laa ñu ne ko li nga wax foo ko teg mun leen manque jële ji ci téere sàngam te xamul ni téere boobu la fa nekk buñ doon def analyse critique contenu téere boobu daanaka mën naa la wax ni dañ ciy def croix kenn dootu ko référencé wu waaw léegi yow mi xàmmewul loolu Maodo defal la yitte ju toll ni indil la une grille analytique une grille lexicale boo xam ni si tey benn bu ci nekk boo ci taxaw mën a génnee loo xam ni jamono yëpp naan askay wax dëgg yàlla kon nag bu ñu indilee ñooñu ñu yem ci lu mel noonu sant yàlla war nañu kon ngi gërëm ñooñu bu baax a baax alhamdulilah mu ngoog jërëjëf sëñ Amsata je pense que comme ni ngeen ko waxee rek ren moom ñëpp daal di bég ñëpp daal di kontaan mais ñëpp daal di jëriñu et je pense que c'est ce qui est important tu as parlé de l'université populaire de Maodo donc wax yooyu génnaan na sax ci li nga xamante ne mooy panel bi parce que nit ñi dañuy foog ne université foog mu nekk lu physique foog mu nekk ay bâtiments yu ngand rek ay amphithéâtre nit ñi di taxaw di wax alors que Maodo université am romb na loolu macha allah donc te loolu yëpp gis nañ ko ci li nga xamante ne mooy gàmmu gi ak lépp li fa xew alors gannaaw burdu yi ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy les webinaires maanaam panel yi nga xamante ne am na fa panel yoo xamante ne comme ni mu ko waxee sànq cellule Zawiya Tijani jiite ko Serigne Abdoul Hamid Sy Al Amin donc daal di koy ànd ak le comité scientifique aussi jiite ko di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amin moo jiite comité scientifique boobu alors wax naa ko keroog ci plateau nee naa njëriñu comité scientifique mooy lii c'est-à-dire kan moo war a wax kan moo war a wax ci turu xadara bi ñan ñoo war a wax ci turu xadara bi alors tey bu ñu demee ba démarche boobu d'abord ñang nan nga gisee démarche boobu démarche comité scientifique d'abord chapeau au comité scientifique parce que bu fekkente ni dañ leen doon évaluer sur la base de leur production maanaam liñ ñu présenté mën naa la sur une échelle de 20 sur une échelle de 20 bu ñu amul 19 50 am nañu 18 macha allah pourquoi parce que tout simplement communication dafa sensible ni nga ko waxee du ñëpp war a wax du ñëpp lu ñu war a dégg am na ci ñoo xam ne si ci jamono jaadu na ñu fay leen pour ñu noppi wallaay am na ci ñoo xam ne si bu ñu noppi woon itamit jaadu na ñu fay leen pour lu wax pousser leen pour ñu wax wallaay dëgg loolu liñ ci comité scientifique bi dimbalee mooy lan dañoo gis ni kat communication dafa am solo trop ci xadara bi ñu am nag tey
ñaar ñoo xam ni ci wàllu communication li olof di wax ku wal mburu tudd dëkk. wallaay kon suñu nee xadara bi tey ñi ngi def effort ci wàllu communication. maa ngi tey Malikia TV. dañuy remercier le promoteur. Serigne Mokhtar Al Amin. mais dañuy remercier aussi suñuy frère Mame Omar Ndiaye ñoom waa Asfiyahi. wallaay kër gi daf ko soxla woon te da ngeen ñëw ci jamono joo xam ni si foofu lañ leen soxla. dëgg la communication bi dafa am aussi ay relais. tey gis nañ ni les réseaux sociaux ñi ngi fi. gis nañu ni nit ñaa ngi partagé di def lu nekk. te du lépp lu ñuy partagé moo baax. waaye yéen def ngeen effort ba indil ñu au moins une crème boo xam ni si segg nañ ko seggaat ko. mu nekk loo xam ni si ndaw lu ko jëfee alors sori sankute. dëgg la loolu tey li muy feeñal mooy défi wu utilisation à bon escient des réseaux sociaux, utilisation à bon escient des TIC. tey lancé nañu ko te cellule Zawiya Tidiane à travers le comité scientifique jox nañu une piste pour meubler en tout cas les médiathèques, pour meubler aussi les réseaux sociaux d'une production intellectuelle de haute facture. li ma bëgg wax foofu moom mooy xadara bi dafa ñëw tey di def maanaam ay webinaire adduna yëpp di leen seetaan. donc yamutuñu rek ci loo xam ne si ci local la moom lay wax ni bu njëkk buñ daan seetaan daaw ñu am possibilité wu interagir ak ñi nga xam ne ñooy waxtaan joxe ay questions joxe ay contributions. ñu def webinaire ci contexte boo xam ne si pandémie bi dafa leeral ni kon il faut ñu dématérialiser te lii Cheikh El Hadj Malick bu ñu bàyyee xel ci ni ba muy sanc université populaire de Tivaouane tàmbalee ko Njarnde tàmbalee ko itamit Ngambucile tàmbalee ko itamit Diacksao sampul woon ay bâtiment ki nangam ak ki nangam. wallaay donc dafa dématérialiser très tôt maanaam les méthodes et mécanismes d'enseignement. ñun tey ñu demaat ba jamono dab wan ñu nañu li Cheikh El Hadj Malick doon def bu leen tekki ni amu leen moyen wu samp daara ju dëgër joo xam ni si léppay mat bâtiment yeeg yëppay mat mais da ngeen di def loo xam ni si contenu bi alors di ngeen ko mën a utiliser à travers l'internet à travers aussi les RS à travers mu mën jëriñ ñëpp. donc on est dans une phase de démocratisation du savoir. panel yi sens bi mu am thématique boo jël gën cee yéemu mais thématique yëpp regroupé wu autour d'un thème central. thème central boo xam ne ñu ngi ko tabax ci wàllu maanaam li ñuy wax les vertus. jamono ji ñu nekk yàqute gi bëri na trop mais bu ñu yemee ci constaté ni yàqute bi bëri na ci jamono ji te defuñu yittey fexe ba li nga xam ni si li yàqu am nañ lu ñu ko mën a opposer loo xam ni dinañ ko mën a indi comme solution comme remède alors dafay des thématique yi ñu doon def ci biir webinaire yi loolu la feeñal ñuy gërëm encore une fois la cellule Zawiya Tidiane très sincèrement chapeau parce qu'en réalité le bouillonnement qu'on a assisté au plan intellectuel pour cette année ci mawlud bi man de personnellement damay wax ni dama daan gàmmu ci Tivaouane mais ni ma dundee ren gàmmu Tivaouane mosuma ko dund. bëri nga ci morom jóge naa fi dem ba Tivaouane pour vous dire le samedi toog naa fa ba waxtu yu jot mais j'ai préféré dellu si waat Dakar juste pour mën a suivre tout ça là à tête reposée ci sama ni muy gën a yombee ci man loo xam ni si du ma sonn du ma ne heure bu ma bëggee arrêter bu ma bëggee reprendre chance boobu ñu ñu jox professeurs yi ñu indil conférenciers yi ñuy indil panélistes yi ñu indil tiré au volet te ku ci nekk la ngay wax mu ànd ceeg une maîtrise absolue de tout ce que tu développes mu feeñal encore une fois aussi que ramification yi nga xam ni si moo am ci université populaire Cheikh El Hadj Malick tey dafa rëy di ko fa fekkee tey ab sociologue maa ngi gërëm sama frère Mansour Dia ak sama nijaay sama professeur Abdou Salam Fall docteur Mansour Dia ak Abdou Salam Fall waaw di nga fa fekk des économistes di nga fa fekk ñoo xam ni si spécialiste lañ ci domaine bu nekk donc ñooñu ñëpp tey bu ñu ñëwee li ñu yor ci contexte bi ñu nekk pour li defaraat jamono ndax jamono bu yàqoo li ko yàq du suñu borom de du malaaka ay nit lañu mais nit yooyu lan moo dañ ci ñoom tey ba jamono commencé yàqu moom mooy les valeurs une société nag réconciliée avec l'humain c'est une société boo xam ne si dafay placer les valeurs yi fondent l'humain au cœur de toute son action et ça a été le contenu en tout cas des webinaires. Effectivement. Alors, Mboup, balaa may jox kàddu gi rek ma revenir un peu quand même comme tu as dit les thèmes et les personnes ñi nga xamante ne ñëwoon nañ fa ñu daal di leen remercier waaye on peut les citer parce que premier thème bi quand même c'était la Tijaniya, quel usage pour un monde plus soucieux de l'humain. c'est-à-dire Cheikh El Hadj Malick léppam ci nit la woon moom léppam defar nit la woon donc tey nag àdduna bi jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne je pense que foog ñu xalaataat tamit place su nit ci àdduna lan la ban cër lañ ko war a jox alors loolu ñu àndoon ci ak Moulay Abdoul Aziz Diop
macha allah bokk di bokk Forum Civil. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mu def fa liggéey bu am solo mais aussi le docteur Bakary Samb. tout à fait macha allah def fa exposé yu am solo ak professeur ki xam ne mooy Mounirou Ndiaye. alors deuxième panel bi moo nekkoon Seydi Hadji Malick Sy critique sociale ou lanceur d'alerte avant l'heure. maanaam Seydi Hadji Malick ba mu waxee. li xew ni yëpp tey bindoon na ko teg. bugguma la dog. vas-y. mais jox naa la ko. Hadj Seydou. naam. Cheikh Hadji Malick daf ñu woon très tôt. ni tubaab yi dañuy juum ba ñu ne dimension wu xam-xam ci ñett lañ ci yemale. dañuy wax très tôt ni ñu savoir faire savoir être. waaw Cheikh Hadji Malick jujj nañu bu yàgg ni ñu il faut penser le savoir devenir. maanaam nit ci la mu jëm. warul doon koo xam ni si dafay satisfaire ci li fi nekk nii rek tey nan lay fexe ba li nga xam ni si mi ngi koy dëgmal. nan la koy waajale nan la koy anticiper. très important loolu daf ñu rawoon. wallaay. ñu ngi koy dabantal nag ñu ngi koy seetlu bu baax ci liggéey bi. gis nga tey ñi nga fi tudd muy Abdoul Aziz maa ngi koy nuyu sama xarit suma mag. waaw Abdoul Aziz mais thématique yi nga tudd. benn bu ci nekk boo ko xoolee fa muy dellu soit ni ma la ko waxee c'est autour des vertus et des valeurs. wallaay vertus et valeurs. li mu révélé. moo wax la ko nga tënk ko léegi. mooy Tivaouane est en réalité une force de proposition. effectivement. une force de proposition ren lan lañ ciy tënk. mooy une force de proposition pour une société réconciliée avec l'humain. Cheikh Hadji Malick projet de société damay wax léeg-léeg ni sama gars ñi taxaw naan moo Cheikh Hadji Malick mooy sama sëriñ moo fi raw. mooy gàcceel sa bopp yow mi koy wax parce que Maodo gàcce gaalaam. léegi yow nattal sa bopp ci fan nga toll ci Cheikh Hadji Malick. moo am solo. nattal sa bopp ci fan nga toll ci yow Cheikh parce que kooku la Maodo soxla. maa fi taxaw compétition maa fi gën sëriñ war naa xew yi ñun waruñu ci bokk. wallaay waruñu ci bokk ñun ci liñ ñu war a dégg. mooy suñuy comportement ndax niroon nag comportement Cheikh Hadji Malick. te loolu nag bu ñu ko gisee. dafa am lu muy feeñal ci mbir moo xam ni si bu simple lay doon. Tivaouane force de proposition la. effectivement. Tivaouane bu ñu waxee nga jàng. bu ñu noppee. nga yaru. waaye bu ñu jëfee nga yéemu. wallaay ndeysaan. mais yéemu nag. naam royo ko gën. kon nañu roy ñun ñëpp Tivaouane ndax vraiment message bi loolu. c'est important alors mu ngoog looloo nekkoon deuxième webinaire bi ñu àndoon ci ak professeur Abdou Salam Fall bi nga cité sànq. mu def ci moom it liggéey bu am solo macha allah ak meen ak suñu Pape Makhtar Kébé. Pape Makhtar Kébé ci dal gi ci yar gi ci yiw gi ci xam-xam gi macha allah yàlla fayal ñu ko te sàmmal ñu ko. moom d'ailleurs sax bi ñuy tijjee webinaire bi moom moo indi woon moo def message d'ouverture bi. moo indi woon message xalifa bi. donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mais aussi ñaar ñi nga xam ne dañ leen jël depuis Dakar. donc ci Zoom bi mu nekkoon le professeur Penda Mbow ak Alioune Tine ñoom ñoo intervenir depuis Dakar ñoom it ñu def ay intervention yu am solo. alors troisième webinaire bi nekkoon Seydi Hadji Malick Sy le prophète et le Gamou leçon de vie et de spiritualité. mu nekk aussi thème bu am solo ñu àndoon ci ak professeur Mbaye Thiam mu def ci liggéey bu am solo ak aussi ki nga xamante ne mooy non dama juum le docteur Mouhamadou Bachir Ngom moom lañ ci àndaloon mu def ci exposé bu am solo maam Ousmane Ndiaye tamit def ci kii bu am solo ak docteur Abdoul Aziz Kébé moom professeur Abdoul Aziz Kébé nag moom mujjul ñëw. xam naa nag xat-xati la waaye moom ci comité scientifique bi la bokk mais aussi àndoon nañ ak bi nga xamante ne mooy l'université de Seydi Hadji Malick Sy l'universalité de Seydi Hadji Malick Sy à l'aune du sauvisme identitaire maa ngi tooñ marabu ma ne ko seen français yi da ngeen ci waroon yokk ndox mu xaw a woyof tuuti thème yi ñuy waxtaanee yëpp dafa bokk na ci yi ma gën a neex bii dafa kawe parce que ñu nekk ci jamono ju yàqu muxta wallaay jamono joo xam ne ni ma la ko waxee léegi da nga naan man tijaan la. lu dul tijaan baaxul. compétition nga koy def wallaay baaxul. kii ni man leneen la lu dul loolu baaxul. ñu gis ci tamit ci période gàmmu la ñu nekk. un débat ambiant aujourd'hui au niveau des réseaux sociaux. waay am ñeneen ñoo xam ni feneen la ñu fay tamit li ñuy wax mooy gàmmu baaxul gàmmu bidaa la. wallaay la raison elle est toute fournie. raisonnement bi. il est très simple. te ku déglu ci réponse su Pape Makhtar Kébé. ku déglu ci réponse su itamit Serigne Mbaye Thiam. mu koy nuyu moom itamit. waaw professeur. ku déglu itamit ci réponse yi nga xam ni si. jëlee nañ ko ci professeur Bachir. moom vraiment da ngay mujj rek ni pour tënk. et faire simple. lu yàlla gërëmul baaxul. wallaay. n'est-ce pas. kon lu baaxul ku ko def nga lu yàlla gërëmul. mais ku def le contraire de li yàlla gërëmul
mooy ça veut dire que kon def nga lu baax. def nga lu baax buñ ne dañuy xas yonent bi ñun ñëpp ñu woote ñëw dem taxaw ni dañuy xeexi. nan dem jàmmaarloo ji ak ñoom nan dem yéeglale parce que dañoo laal suñu foi. waaw kon suñu toogee ñun di tàgg yonent bi ñooñu demoon doon xeexi dañ ñoo war a fay ñun. wallaay parce que ñun nous sommes dans une dimension d'avant-gardiste. ki ngay tàgg xalaatoo nit ñëw di ko xaram. kon foofu mbir bu am solo. bu am solo la am solo la ñu àndoon ceeg Serigne Abdou Aziz Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Al Amine moom moo ko modéré woon mu àndoon ci aussi ak docteur Seydi Jamil Niang. macha allah moom it mu def un jeune pétri de talent di fierté xadara bi. macha allah Serigne Cheikh sax wax na ko mais aussi docteur Bakary Samba tamit jour boobu le matin ñëwaatoon na avant muy tukki donc parce que dafa nekkoon ci yoon waaye teewul ñëw na alors deuxième sujet bi man moom laa tuddee le meilleur modérateur mooy docteur professeur Mounirou Sy. waaw macha allah mu def modération bu am solo donc mu àndoon ci ak ki nga xamante ne mooy imam Cheikh Tidiane Wade macha allah xam-xam bu bëri macha allah mais imam Cheikh Hadj Malick Fall bu Pire quand on parle de l'université de Maodo je pense que Pire daf ci am place bu am solo donc mu ñu àndoon ci ak docteur Mouhamadou Mansour Dia mi nga wax léegi ñoom it macha allah ñu def benn exposé ak macha allah lu mooy savoir liberté et réforme quelle offre dans les écrits de Cheikh Hadj Malick Sy waaw gis nga thématique boobu naam boo dégloo Maodo Fall nga déglu Mansour Dia nga dégg Cheikh Tidiane Wade da ngay gis 3 approches différentes très différentes mais 3 approches complémentaires effectivement parce que boo jëlee par exemple ci Mansour Dia Mounirou ñu ngi koy nuyu suñu grand moom tamit yëngal na ko pour génne li na ci moom wallaay am na ci ñoo xam ne si c'est des forces tranquilles boo leen yëngalul bu ñu ñu génn effectivement mais gis nga je me plais toujours à réécouter les 3 communications pour def une analyse comparée mais li nga ciy génne mooy boo dégloo Cheikh Wade mi nga xam ne si tey ñu bëri dañu jàpp ni produit wu daara la naam nekkul produit wu école moderne waaw mais li ci Cheikh Wade génnee rek buñ ko tënkoon ci kii bi ci colloque bi mën naa ni la du doy ci ñu pour ñu mën a koo waxtaanee ci benn semaine parce que li ci Cheikh Wade waxtaanee kese boo ko jëloon pendant une semaine mën nga ci def des conférences moom mu ñëw tënkal ñu ko avec des orientations stratégiques très claires te pourtant dañuy wax ni kooku doomi daara la donc voilà mais li nit ñi di fàtte mooy n'est pas intellectuel celui qui est instruit seulement dans les langues occidentales. non du tout. Les meilleurs intellectuels du Sénégal sont les produits des daara. Et si nous ne faisons pas du tout attention. mooy dinañu jël. ñi nga xam ni si ñoo war a jiite. saa su nekk ñoom la ñu war a déglu seen xel saa su nekk. bàyyi leen ci touche bi parce que tout simplement mënuñu toog di costume di articuler. comme di wax yenn termes yi ñu yaakaar ni voilà. donc nañu bàyyi xel bu baax li ñu am. bu ñu ko fi bàyyee dinañu mujj dëgmalaat dawaat dellu siwaat pour di ko wut si te duñ ci mën a jotaat. kon moment bi nga xam ne si mi ngi ci suñu loxo. bu puso bi réeree mukk ci suñu loxo. nañu gën a ñawal daara ji. nañu gën a ñawal daara ji te jox ko la place qu'il mérite. wallaay ndeysaan mooy place centralité ci lépp loo xam ni si enseignement éducation. mu ngoog alors pour terminer rek dernier thème bi balaa may jox mu kaddu gi mooy Seydi Hadj Malick Sy donc l'érudition la méthode et les perspectives pour le futur. loolu nag ñu àndoon ci ak le professeur Mbaye Thiam àndoon ci ak Abdoul Aziz Sarr quand même man Abdoul Aziz Sarr moom moo nekkoon sama coup de cœur webinaire yi parce que c'est un gars que je connaissais pas mais à l'entendre parler tu es séduit ci xam-xam bi ci éloquence gi macha allah yàlla fayal ñu ko ak docteur Makhali Ba moom tam il est intervenu par Zoom depuis Thiès mais aussi ak Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amine fekk si leen donc mu nekk un thème de aussi boo xamante ne maanaam lii ñëwagul comme li nga ko wax sànq. le savoir devenir. waaw le savoir devenir donc c'est important. lambi diine suñ ci bëggee ndam. faaw xam-xam lay tayal ko. wallaay. te Maodo loolu la ñu waajalee pour ñu mën a préparer li nga xam ne moo nekk suñu kanam jamono ji ñu nekk métti na mais bii ñu mooy gën a métti. wallaay kon suñu préparé wul ñun ndaw ñi nga xam ne si ñooy ndaw yi Seydi El Hadji Malick. alors demain dina xaw a jafe ci. dina jafe lool panel boobu loolu la révélé. loolu la révélé li nekk nag ci talent ci kër gi. yàlla na leen yàlla sàmm ñoom ñëpp. allahumma amiin nañuy feeñ ndànk-ndànk. nañuy feeñ ndànk-ndànk olof ne na toq gën yuret. wallaay toq gën yuret alors Mboup yow tu as vécu comme ni ko sëñ Amsa waxee sànq ñoom ñi nekkoon seen i kër nañ ko dundee peut-être ñun ñi fa nekkoon sax dundee parce que ñun yenn saa yi benn affaire rëcc la wala affaire mais quand même on a vécu ensemble donc li nga xam ne mooy webinaire yi boo ci doon def tey benn jàngat ak tënk lan lay doon. waaw jàngat yi ñu ciy def maa ngi saluer bu baax sëñ Amsatou fi mu yóbbu
waxtaan bi. ci wàllu seetantal parce que dañu toll ci jamono boo xam ne. dañu wax ni jamono dabaatal a ngi fi. wallaay parce que lu bëri. Seydi Hadji Malick uti na ko wallaay segg ko parce que Maodo dafa def critique jaar fépp. xam lu bari tënk li nga xamante ni moom la fi bàyyi. li mu tënk nag bàyyi ko fi xam-xam bu leer la. wallaay léegi nag li ci des mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy ndono. dañ ko war a téye ba mu dëgër. et pour ñu téye ko ba mu dëgër dafa am loo xam ni Cheikh daf ko wax dafa wax ni bi seyri zamani que sir. seen réalité jamono da ngeen koy dund nit ki nga xamante ni loolu la seen jamono laaj. gis nga jamono bii li mu laaj. naam si le débat est culturel. tout le monde nous écoutera. waay nous tu vois si le débat est culturel. ñëpp a ñuy déglu. mais si le débat est folklorique. tu vois on écoutera tout le monde. léegi nag li koy dindi. mooy fi ñu taxaw nii mooy génnee ñi nga xamante ni tey ñoo ne ci daara ji. ci ñaari côté yëpp. parce que tu vois am na ñoo xamante ni ci école française la ñu jaar. yàlla may leen. ñu ubbeeku xam-xam ne parce que Seydi Hadji Malick mu sampee këram. boo fa toogee rek di doxantu raw ku fa dul ñëw. loolu parquet la bu fa nekk. xam nga. nga ni bat maa la wax léegi. xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy. dafa jàng ci sëñ Babacar Sy. toog ba yàgg mu ne ko góor gi jox ma ndigal. ci ma dem Maroc mottali sama xam-xam ci médecine. mu tànkamlu ko. ba yàgg mu dem seeti ñoom Serigne Alioune Guèye ne demal leen ma ci góor gi ne leen ko rek dama bëgg a dem jàng médecine Maroc rek dellu ci. mag ñi wax ko sëñ Babacar woolu ko ne ko bàyyil ba laaj ma lu ma mënul tontu. mu ne ko boo fi demee Maroc boo dellu see. loo waxati ci diine ñu ne Maroc nga ko jàngee. kon am na lu Maodo sampee këram. wallaay dëgg loolu nag ndono la ci yonent bi. ndax fexe na ba. yonent bi fexe na ba saxaaba yi ko toppoon. ñëpp tegu ci yoon ci xam-xam. ak ci jikko. da nga wax lu am solo da nga xam ne thème yëpp buñ ko boolee. yokk ci yu burdu yi sax. yi nga xamante Souleymane Ba def na ko. waa ji jógoon Joal te sant Ndong def na ko. Serigne Bachir Ngom def na ko. Habib Kébé def na ko. Sidi Ahmed def na ko. thème yëpp. boo ci dellu see li Maodo doon samp. mooy fexe ba nite parce que fu mu toll nii le problème qui se pose. problème mu nit la. mais xam nga Sénégal. baal ma mbuub. Sénégal dañu foog ni mag ñi. amuñu woon projet de société. mais li ñu bind lépp. projet de société la boo xam ne si. c'est des buñ ci dëppoo buñ ci settantele buñ ci defee yitte. mën gouverner suñu dundin te duñu sonn. wallaay léegi nag li jërëjëf. li cellule def. cellule lu mu def nii. dafa ñu ubbil ay buntu yoo xamante ni dañu war a dem léegi ci xalaat ndax ñun. dañuy toog rek nekk ci benn trou bu gàmmu jotee rek ñu génn am mënuloo am des milliers ñoo xamante ne amu leen foo leen mën a exposer. ñu génn li nekk ci ñoom. léegi nag li webinaire yi feeñal mooy. ki nekkoon Dakar. ki ne France. ki ne Amérique ndekete ñun ñëpp ñoo bokk benn yéene. mooy fexe ba li Maodo bind. ak li mu dundee. ñu càmbar ko mais organiser wuñ ko. fësal ko. léegi nag organisation boobu la ñu war a fësal. doon ko calendrier ba nga xamante ni. 12 mois sur 12. loolu dafay génn. suy am ñaari yoon ñetti yoon ñëpp ñëw déglu si waan parce que xam-xam benn buntu la boo ko dàkkee mu ñëppi kër yonent bi. te Maodo doon na ko ba noonu. macha allah sallallahu alayhi wa sallam mu ngoog merci beaucoup Modou Mboup jërëjëf ci li nga xamante ne moom lañ doon tënk tuuti rek ci li nga xamante ne mooy webinaire yi. encore une fois di ci remercier la cellule Zawiya Tijani ci liggéey bu am solo bi ak aussi comité scientifique bi ñu def liggéey bu am solo alors tout de suite on va ñu daal di jàll ci li nga xam ne mooy la xalif général de Tidjane xalifatul am Mouhamadul Cheikh Babacar Sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg loolu te wér. comme que nee na loolay ñaan wi xew. maam yàgg fi loolu te wér. waaw parce que daal mu def nag un discours bu am solo. léegi ma bëgg ñu tas ko ci ñetti pàcc. ñu waxtaanee ñetti pàcc yi. muy un discours boo xamante ne religieux la. maanaam wax na ci diine. mu wax ak ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dénk. mooy woy politique yi. parce que jox na leen cër bi leen yàlla jox. parce que dafa reconnaître li yàlla wax ne may jël li nekk ci man def ko ci ay ndax ñu nekk ay njiit. waaye tamit le discours bi nga xamante ne jox na ko ay taalibeem jox na ko li nga xamante ne ñooy njabootam. alors dañuy njëkkee d'abord ci discours bi nga xam ne ñu tëjee ci discours diine bi ndax diine mooy lépp ñu njëkkee d'abord ci discours bi nga xamante ne jëmale na ko ci woy politique yi. man balaa may ñëw ci discours woy politique yi permets-moi juste benn seconde. ma wax la ni la Cheikh El Hadji Malick
mooy moom daal dafa ndawalu guddi la. foo lamb rek da ngay yaakaar ni foofa la. lu ko waral mooy gis nga tey balaa ñuy yegsi ci leadership bi nga xam ni moom mooy feeñ ci jëfi xalifa bi. te dinaa ci ñëw ci moom léegi tout ba ma ko maye. incha allah mooy dafay def lu ñuy wax analyse sociocritique de la société sénégalaise et de ses pratiques islamiques. wallaay. bind ci Kifaayatu Raaxibiin jëmale ko ci diine ji bind ci tariqa bi muy Ifhaamul Munkir al Jaani. ñaari ouvrage yooyu rek doonoon na doy. référence ci bépp domaine ci bi ñuy jamono ji ñu nekk. buñ ci defee yitte ñun taalibe yi ñun ndaw yi. mën naa la wax ni la kon production intellectuelle kër gi bis bu nekk nga gis benn bu bees bu kenn. wallaay. pour ñëw ci discours bi. xam nga xalif bi dafa doon nit goo xam ne si man dama jaay sama njureel ci moom jëndee ko taalibe. macha allah. lu ko waral mooy nit la goo xam ni par le silence. il gouverne. wallaay. par le verbe il inspire. et enseigne. mais par le comportement. dafa doon koo xam ne si wax dëgg yàlla dafay soigner les vices restaurer les vertus. nit gu mel noonu nag buy wax ay la yëwan la muy wax faaw mu jëriñ nit. faaw mu jëriñ kese. moo tax tey damay wax ni bu fekkente ni dañ doon jàngale leadership ci jamono. on n'a pas besoin ñuy bind ay lignes yu bëri ni ñuy jël xalif bi rek ñu teg ko filmu xalif bi rek doon na montrer illustrer le leadership. et c'est un leadership boo xam ni si c'est naturel en lui c'est charismatique. mais c'est quelqu'un boo xam ne wax dëgg yàlla il incarne ce leadership avec un désintéressement pédagogique. effectivement. désintéressement pédagogique am na ci ñoo xam ni say bëri nañu jikko yi nekk ci moom. seen kilifa lañ ko bëggoon gis. waaye yàlla dogal na ni mi ngi ci suñu kilifa ñun. kon nag ñun li ñuy ñaan mooy yàlla nañ ko mat njaboot. amiin yaa rabbal aalamiin. taalibe yëpp li war a nekk ci seen xel mooy góor gi tey ñun nan la ñuy fexe ba doon njabootam. nan la ñuy doon fexe ba doon koo xam ni si tey bu ne aywa ñu jug bu ne toog leen ñu toog. sur le plan politique. le discours a été vraiment encadré et le discours a été très méthodique et très pédagogique. effectivement. cherché wul à blesser. mais terewu ko wax dëgg ji nga xam ni si moo dox ci digganteem ak suñ borom. wallaay. il ne cherche pas du tout à plaire. mais waxul loo xam ni si itamit dafay merloo gan gi ko set si ak cër bi ko yàlla jox. dëgg la. donc faralul pouvoir faralul opposition. xasul pouvoir neexalul opposition. li mu gis moom mooy. jamono ji ñu toll ci Sénégal. li jëm ci li nga xam ni nguur gi ñoo ko yeeyoo. il faut qu'ils assument leurs responsabilités. effectivement. ñu xam ni ci wàllu monde rural bi. war nañ taxaw béykat yi. ci wàllu santé war nañ ko ériger en priorité. te loolu yomb naa layal. wallaay. corona bi daf fi jaar ñun ñëpp ñu xam ni suñu système de santé bi. nërmeelu na. bu baax. nos médecins ñu leen di gërëm di leen sant encore une fois di leen rendre un vibrant hommage. mais ñoom ñëpp xam nañ ñu seen volonté kese doyut. donc prioriser la santé. prioriser l'agriculture. parce que nag wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg. dëkk boo xam ne si moo la ëpp lu muy jéggaane ci dund. te fa mu koy jéggaane ci dund. alors mënul seetantal ndax bii wér na wala wérul. dëkk boobu au même moment muy importer ay denrées alimentaires au même moment mi ngi importer des maladies. effectivement. donc suñu replacer l'agriculture au cœur de l'appel du khalife. ça a tout son sens. tout ñu jël santé noonu. ñu jël maintenant maanaam li ñuy wax tey la jeunesse. bi nga xam ni tey c'est une jeunesse versée aujourd'hui dans la délinquance juvénile. agression yi gis nañu. gis nañu cambriolage yi. gis nañu itamit oisiveté bi li muy indi mooy maanaam tey xëy toog ci bopp koñ yi di observer kër yi. wala sax léegi boole koog nag. jëndi boisson alcoolisé yi di mandi. mbaa dem ci jeu wu pari foot yeeg ces histoires là. mu doon loo xam ne wax dëgg yàlla li xaramal nit ñi war nañ ci bàyyi xel. li xaramal sàngara. moo xaramal pari foot. wallaay. moo xaramal leneen ak leneen ak leneen. bu ñu delloo ci alxuraan gis ko kon le khalife a utilisé le Coran comme message. effectivement. donc quand on utilise le Coran comme message amul ku mën a génn ci waxtaan bi. déedéet. amul ku mën a génn ci donc tënku ci diina ji. moo ko may li mu may te lii dafa doon loo xam ne si mooy cosaanal Tiwaawan. wallaay. lépp lu ñuy def rek mu assasun al kitaabi wa sunna. buñ ci delloo nag duñu réer duñu am benn jafe-jafe. te loolu la ñu xalifa bi wan. moom la jàngale. te li muy révélé
mooy la position tranchée de Tivaouane sur un phénomène boo xam ni tey ñëpp la jaaxaloon. waaw mooy l'avortement médicalisé. te nañu seetlu benn mbir. góor gi mooy koo xam ne si néew na lu muy jël position. ñooñ diine yëpp fekk si ko ci. wala boog ni mu ciy jëlee position ni mu ciy nangoo engagé wu wane ci vraiment un discours d'autorité. alors bu ñu sañoon gis ko ci ñëpp. bu ñu nee mbirum góor jigéen sa position nit ñëpp ngay fàttaliku. bi ñu nee ci wàllu daara yi wàllu yalwaan wi sa position gis nañu ko. bi ñu nee fi wàllu xale yi dem ci école yi nga xam ne si on les appelle les écoles d'obédience catholique. ñu bëgg leen fa dindi seen fulaar. mais ñëpp gis nañu sa position. effectivement donc autorité leadership incarné mais de façon désintéressée et de façon très pédagogique. le Cheikh Khalifa wane war. wallaay moom la wane. alors il a même joxar bi na baaraam sax li nga xamante ne mooy suñu richesse mooy li nga xam ne mooy génn ci suñuy suuf. nee na séddale bi na jaar yoon. ci nit war a am na ko am. parce que loolu tamit c'est un débat boo xamante pour te dire nan la xalifa bi nu muy. c'est quelqu'un de très informé. très informé. c'est quelqu'un qui suit tout le monde. képp ku yaakaar ni tamit njabootam nga te foog nga ni bàyyiwu la xel nax nga sa bopp. j'en sais beaucoup. j'en sais beaucoup. parce que voilà on ne peut pas tout dire. mais je vais vous dire une chose. environnement wu Sénégal. bàyyiwu ko. kuy dem bay seetlu ci Sénégal dëkk boo duglu mbalita lay teeru. waaw booy génn mbalita lay gunge. gis nga kooku ça veut dire ma ngi bàyyi xel. environnement bi ko yàlla dénk. wallaay da lay mel ni rek dafay mel ni ci jamono par exemple ci saxaaba yi. buñ ne la saxaabu ci nekk. cër bi ko yàlla jox ba mu nekkee par exemple amirul muminin alors li mu doon topp discours bi foofu la lay delloowaat daf lay wan ni la donc bàyyiwu ci dara mais li gën a am solo mooy gis nga société bu ñu koy dund sociologiquement on vous dit clairement que socialité pour mu am il faut que mu justice sociale am mais mënuñu nekk ci société boo xam ne si c'est un capitalisme outrancier moo fi nekk. ñii am dañuy wéy di am. ñii ñàkk di wéy di gën di ndóol. ba noppi ñu ne société boobu noonu. c'est une société bu ñu mën a assimiler sax à une société de croyance. donc góor gi bu taxawaatee rappeler waat nit ñi à l'ordre. mooy nañu fàttaliku lu ñu yàlla sant. te loolu dana ñëw ci analyse religieuse bi. mooy lan azaka. waaw wax na azaka bi. azaka dafa am une fonction sociale. effectivement. te fonction sociale boobu mooy lan yow mi am bàyyil xel ki amul wallaay ki la jox. moo la sas. pour nga jox ki amul. wallaay su ko neexoon yéen ñëpp ngeen tollu leen. wallaay su ko neexoon itamit koo koy ëppale la. mais jàngal ci man. mi nga xam ni si maa la sant ni la nga jël jikko samay jikko mooy lan man maa koom ba koomal la. kon fexeel yu jël ci as tuut li nga am nga jël jox keneen ki nga xam ne si amul mu mën faj soxla. c'est important macha allah alors loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko retenir un peu sur le discours ci kii bi mais rapidement rek balaa may ñëwaat ci mën nañ jàll ci li nga xamante ne mooy moom la dénk taalibe yi balaa ñu ñëw ci le discours religieux. taalibe yi ak njaboot gi yëpp de façon générale bu mu nee taalibe yi nag parent bi ci la bokk. toute la umma. c'est la umma islamique. l'adresse n'était pas du tout une adresse boo xam ne si dañ koy yemale woon ci. waa xadara bi. mais dañ ko yemale ci képp koo xam ne si croyant. lu tax mu am solo. waajur yi nga xam ne si tey ñoom ñoo war a yar njaboot gi. waajur moom mooy école bi nga xam ne si ci la ñu war a mën a façonner ndawi ëllëg. bu fekkente ni moom dafa démissionné. xale bi par exemple dafa oisiveté bi ñu doon wax léegi. ak maanaam ñàkk repère bi ñu doon wax léegi ci ndaw ñi. ba ñu dugg ñii ci affaire délinquance ñii affaire mandi ñii ci affaire leneen. mais bu fekkoon ne woon delluwaatoon nañ ci système éducatif bi fi nekk. mu doon système éducatif boo xam ne si dafa replacer les valeurs au sein du dispositif. le problème ne se poserait pas. du tout. mais ñaari démission moo am. au sein de l'espace scolaire il y a une démission. au sein de l'espace familial il y a une démission. espace scolaire bi lan mooy démission bi et là c'est encore très dramatique. seetlu leen bu baax programme scolaire yu ñuy jàngal néew na looy dem fekk fa ñu fay éducation civique. amatul éducation morale. amatul te yooyu bu ñu ko xeeb mais bu fekkente ni dañoo dindi civisme ak morale ci biir espace scolaire alors on est en train de former quelqu'un boo xam ni ovni la boo xam ni kenn mënu ko maîtriser kenn xamul ban façon nit la ñuy tabax donc ci espace scolaire boobu am na lu fa dañ lu am solo loo xam dañ ko mabbalee tey jikko yi beneen bi ci espace familial waajur wi nga xam ni moo waroon di yar doom bu xëyee tey lan lañ ko fexe ba mu tal ko mooy nan la fexe ba dundali njaboot gi ñu ne ko léegi pour nga dundali njaboot gi H24 da ngay génn sa kër
xale bi ñu ni ko noonu da nga koy bàyyi ci kër gi wala da nga koy bàyyi ci école bi école bi démissionné na bu wàcc see ñibbisi ci biir kër gi fekk fa ku ko war a jubbanti yaay ak doo papa yëpp génn nañu kan lañ ko fay bàyyal la bonne nounou wala crèche mais wala ni ñu koy waxee ci ñu yóbbu ko ci crèche bi mais lan moo leen di gunge ci biir kër yi des programmes télé yoo xam ni si c'est creux programme télé yoo xam ni si boo ko dégloo de A à Z amul dara lu ci wax donc lii tey bu ñu ko dindee jéem ko dugal indiwaat responsabilité parentale indiwaat responsabilité des enseignants indiwaat réforme système éducatif bi fi nekk ak contenu bi mu war a am alors lu bëri dafay defarwaat ci suñu société effectivement lu bëri day defarwaat ci suñu société di leen fàtte rek yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy Actu Show ñuy ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante ne moo xewoon ci Tivaouane fu mu nekk ni ñuy waxtaane di càmbar rek le discours bi nga xamante ne dafa bëri njëriñ lool plein de sens plein de pédagogique bu Mouhamadoul Serigne Babacar Sy Mansour khalife général des Tidianes alors Mboup balaa ñu ñëw ci aspect religieux bi rek comme ni nga ko waxee sànq wax naa ak woy politique mais wax naa ak ñi nga xamante ne aussi ñooy askan bi moom xalifa bi. dëgg la c'est Thierno ñu ngi gërëm bu baax sëriñ bi ci intervention yu am solo yu mu def ci analyse yi mu def ci discours xalifa bi mais man dafa am toujours loo xamante ni daf may xaw a jaaxal mooy bu ñu ñëwee avant gàmmu gi defe naa matul weer wala 2 mois xalif bi defoon na benn discours boo xam xarit bi ci tam xarit bi boo xam ni politique yi chef religieux yi ñëpp ko approprié à la nation mu matale boo xamante ni je me dis que dañu war a est-ce que waruñu jóg teg boog ay kuréel yoo xamante ni bu kilifa yi mel ni waxee ba pare ñu xool naka la ñuy càmbaree wax ji pour jéem ko teg parce que li ñu wax bari na boo càmbaree discours boobu boole koog discours bi da ngay xamante ni liy defar dundu nit ak li nga xamante ni moom la ñu war a tegtaloo taalibe yi d'abord lu ñu war a tegtaloo am na lu mu wane mooy boo ñëwee bi muy ñëw moom gis nga njaboot Alaaji Abdou topp ko wallaay njaboot Alaaji Abdou topp ko njaboot Sëñ Mansour topp ko njaboot Serigne Cheikh topp ko njabootu Al Amin topp ko ñëpp topp ko wane ni bàyyiwul kenn loolu nag dafay wane ni yow miy taalibe ci kër gi war nga xamante ni kër Alaaji Malick am fi ñaar maay bu fi am ñett am fi sëriñ am fi xarit waaye bu fi am noonu loolu moo lay jàllale boo ñëwee sur le discours politique wax na ak état bi bu leen lànk loo leen mën waaye yéen tam bu leen laaj lu mënul nekk waaw mooy bu wax ak syndicaliste yi c'est que dafa doon koo xam ne si dafay nit ñi ci seen bopp lay delloo ci seen responsabilité te moom bu fekkonte ni woon ni daf koy wax kese mais ni mu koy waxee moom ci boppam noonu la koy dundee maanaam li mu wax lu am solo mooy lu ci nekk bu jëlee responsabilité am yow boo ko xamulee sax mën nga tiit fekk ne dafay jël responsabilité am pour ban ëllëg ñu ne kilifa yi waxuñu woon moo tax keroog bu muy jël responsabilité ci wàllu góor jigéen yi am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee ne nañ def na erreur dinañ ko attaqué de partout waaye nag am na loo xamante ni am na ñoo xamante ni yàlla moo leen di sàmm ci biir di leen sàmm ci biti bi muy jël responsabilité am ci leneen ak leneen ak leneen jël na ko fi mu ko war a jëlee du ko jël rek yam ci day wax li nga xamante ni mooy position loolu nag responsabilité la parce que nag Seydi Hadji Malick toujours position ci wàllu réew mi daf ko daan jël absolument assumé ko sëñ Babacar Sy bi ñu fi ñëwee ñëpp gis nañ ni dafa daan intervenir ci biir li nga xamante ni loolu la doof Senghor bi fi nekkoon da daan wax ko ni réew bu fekkente ni da nga fi yilif ñu yilif bi balaa nga ci jël benn décision waxtaanal ak ñun ndax suñuy njaboot ñoo fi nekk ñu nangul ko discours diine bi doon na doy rek ñu ne ci wàllu discours diine bi la mu wax état bi ci daara yi parce que bu fekkente ni diine dina dund diine bu waree dund daaraa koy dundal nañu dellu ci léebu bu Cheikh El Hadji Malick defu ci biir Kifaaya dëgg ak nen dinañu bëre ji léebu baa ngi fa bu ngeen fa demee yëpp oustaz mën ngeen ko gën a toj mais li mu wax ci wàllu daara ji réforme daara ji bu ñu bëggeen dañoo bëgg réformer daara bu ñu bëggeen dañoo gën a dimbali daara ndimbal boo koy def tubaab dafay wax ni tout ce qui se fait pour moi se faisant sans moi se fait contre moi effectivement donc bu ñuy wax waxu maanaam daara ji dañ ko bëgg a defar dañu bëgg a méngaleeg jamono dañu bëgg waa daara ji yëg seen bopp ni ci mbaam jur na waaye ci gétt gi la bokk alors il faut que ñu tàmbalee ko ci waxtaan ak waa daara ji mais pas jël ñeneen ñu def réforme bi à leur place parce que proposition yi ñoo koy jox te gis nga loolu rek bu ñu ko jëloon mooy tey doy na sëkk ñu mën ci waxtaan fi léegi weer li nga wax léegi dafa am solo
li ñuy wax bëri na. mais nopp yi dégg. ak xol yi mu war a dem. sami'na wa atana est-ce que mi ngi am. bonne question. bés bu amee rek war a feeñ ci jikko yi. ñu nuyu suñ pap suñ Baye Abdou ni ñu koy waxee saa su nekk. mokkal bu amee rek mooy war na feeñ ci jikko yi. wallaay wallaay fu mu feeñ nekkoon ci jikko yi sëriñ bi. li góor gi wax ci wàllu daara yi. li góor gi wax ci wàllu responsabilité parentale. sëriñ si nga xam ne si ñu ngi ci biir dëkk bi. ni ñuy dundee ak seen njaboot. mu doon dundin boo xam ne si li ko encadré parce que ñun newuñu ci benn genre no man's land. fii ci diine lañ nekk te diine nag ni ko Pape Makhtar Diop rahimahullah daan waxee. waaw mooy bi yàlla yebale yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. téere alxuraan bi la ko borné. kon lépp day delluwaat ci alxuraan ak sunna comme ni ñu koy waxee. alors on va rester ci loolu. mu revenir un peu ci ñu dugg ci discours religieux bi. daal di ñëwaat ci jikkoy yonente bi. daal di ñëwaat ci sensu gàmmu. daal di ñëwaat ci mbégte mi ak ngëneel yi nekk ci mois bi ñu nekk. maamam moo wax ni ala hablal mawaddati jaddidiha. suñu buumu cofeel. ci yonente bi. il faut que ñu koy gën a rafetal. il faut que ñu koy gën a yeesal. pour ñu yeesal ko nag. Cheikh Al Hadj Malick daf ci liggéey lu am solo. mooy lan. ala azimu laylal widaadati. xisbatan. iza lam yakun naxwal xaraami. mu dégager donc toute sa responsabilité wan gaañi ni leen yoon waa ngi nii. fii la ñuy jaar pour jëm ci yonent bi fii la ñuy jaar pour dund suñu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bu ñu koy dund teg ko ci li nga xam ne si mooy borne bi ma waxoon léegi ni alquran ak sunna ñooy borne lépp lu jëm ci wàllu diine. alors du ñu sonn du ñu sori. ndax lan ci mbégte la ñuy dund. sururun fi sururin fi sururin. mu ñëw wax ñu ci lu am solo. yonent bi nag bu ñu bëggee. ni dañuy dund ay mbiram. ñëw di fett su. wala ñëw def ko show comme léegi ni ko ñi ñuy woowee léegi nabien ci biir réew mi. di doxale. franchement lu ñu war a bàyyi la. lu ñuy dénoncer la. waaw lu ñuy dénoncer la. parce que folklore bi nga doon wax sànq caaxaan bi nga doon wax sànq ñu ngi koy bëgg dugal ci loo xam ne si lu sacré la. loo xam ne si tey. Cheikh El Hadj Malick dafa fekkoon ay façon gàmmuwin. yoo xam ne si jikkoy islam laxasu ci. loo xam ne si jikkoy sang nekku ci. mais ki am doole dina néewal doole. wala ki nga xam ne si dafa fookaat la dina gën a nekk ci pom yi. mu ñëw ba dindi loolu lépp. meubler ko encadrer ko dugal ci benn contenu boo xam ni si c'est vertueux. contenu boo xam dafay jëriñ nit ren ba déwén. ñu ñëw indil la ko kon bu ñu seetaan mukk ay ndaw yoo xam ni si la leen intéressé c'est le buzz. la leen intéressé mooy am tur. ñu ñëw bëgg koo yàq. liggéeyu mag nag. xale bu bëgg mucc. naka moytu jéem a yàq. wallaay naka moytu bu baax lu ko mooy doo gudd fan. te Cheikh El Hadj Malick liggéeyam bii. góoram gii mu ñu fi bàyyil. njabootam gii mu fi yor nga xam ni si wax dëgg yàlla. ñëw nañ ñu teg ñu. pendant 10 jours di def séminaire. di nafaraat jikko yi. di daggiwaat nit ñi. di leen gën a cojjeel pour ñu gën a mën a jëm kanam ci li nga xam ne si moom mooy li leen di dëppale ñoom seen diggante ak seen bopp. parce que réconcilier l'humain avec soi-même. moom mooy jiitu balaa ngay jéem a réconcilier l'humain avec la voix du Seigneur. Avec la voix du Seigneur wallaay dëgg la. donc loolu lañ ñu defal ci 10 jours yi. 10 jours nga ñëw ci jour gàmmu bi. waaw jour noppalu bi yéen ngeen meublé ñu ko ak programme boo xam ni si. macha allah wax dëgg yàlla da nga naan daal lii moom. tawarkal. alors on va terminer mu mel ni émission bi jeex na léegi en 2 minutes rek boo doon tënk rek daal di tëj li nga xamante ne message bi yeeg message bu xalifa bi njëriñ yeeg liñ jàngat geeg liñ ci war a téye yëpp lan lay nekk. dafay nekk loo xam ne si d'abord c'est à l'endroit de la jeunesse sénégalaise. les invectives les réponses aux coups de croc. et autres. amul solo trop. li ñu amal solo mooy on a une référence aujourd'hui qui vit parmi nous. mooy le xalif. du tooñ du fayu tooñ. kon ñun it nañu roy xalifa bi ci jikkoom. dimbale ko ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. mooy njabootu islam bi doon benn. dimbale ko ci li nga xam ne si mooy bëgg-bëggam. temps perdu bi ñuy am léeg-léeg ci réseaux sociaux yi mu doon loo xam ne si amul benn njëriñ. wala itamit dafa am sax faf safaan mooy maanaam saagante xastante xuloo fay nekk. nañu ko meubler par leneen loo xam ne dina jëriñ nit gi. ba doomu Sénégal ëllëg fa mu yegg mën fa yegg. nga may ma rek ma gërëm. ñi nga xam ne si ñooy suñuy xarit ñuy les inconditionnels de Maodo. waa Daara Maam Maodo ñoom Bokar. ñoom professeur Maam Oustaz ñoom Oustaz Babacar Niang ak ñëpp. ñu ngi leen di nuyu di gërëm ñëpp. di jéggalu nag bu baax a baax encore une fois. képp koo xam ne si njabootu Cheikh El Hadj Malick la ci weer wi. di ndokkeel képp koo xam ne si njabootu yonent bi nga ci weer wi. di leen gërëm yéen ñi nga xam ne si tey vous avez été à la pointe. pour nous servir
de plateau pour nous servir vraiment d'un contenu boo xam ne si daf nu doon manqué bu baax a baax nampatal ngeen ñu dafa mel ni tey kon yéen a doon suñu ween waaye nag Cheikh El Hadji Malick mooy suñu soow mi nga xam ne moom lañ doon nampee ci seen gu ween donc ñu ngi leen ciy gërëm di gërëm cellule Zawiya Tijane di gërëm ñëpp ñu fa newoon ci Tivaouane Serigne Moustapha ñoom ak Al Amin njabootu sëñ Abdou njabootu sëñ Mansour njabootu Serigne Cheikh njabootu Serigne Moustapha njabootu Mame Abdou Aziz yëpp waaye nag njabootu wax dëgg yàlla suma kër baay Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di la gërëm Thierno Seydou di gërëm Mbuub di ñaanal itamit télé bi yàlla na bokk ci télé yi raw ci jamono yi incha allah jërëjëf Amsatou Niang kontaan nañu lool yow di la gërëm di la sant di kontaan bu baax a baax avec tout waxtaan wi contenu bi lépp am solo Mbuub yow jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow di la féliciter di la masawu coono ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nga ko. macha allah Cheikh Thierno dafa am benn part bu ndaw rek. boo xam ne dama bëgg. en une minute ñu delloo ci ko. mooy émission bi jeex na li mu insister ci wàllu. contexte bi ñu jëm muy élection locale. waaw wax na ci. waaw nee na ñëpp bëgg a nekk maire. ñëpp bëgg a nekk maire. dañuy dimbali rek ñu xam ne les politiques. bëriwuñ ci réew mi. ñi fi ëpp defuñu politique. kon nañ ko xëccoo bu yiw. bañ a saagante. bañ a waxante lu bon. bu ñu xëccoo ku gagné ñi ci des ñëpp tourné jàppale ko. ñu liggéey suñu gox yi mu jëm ci kanam. je pense que xalifa bi ku ñu war a déglu la daal. ci yi mu tudd yëpp. nga xamante ni la mu wax léegi de ci ne nampal nañ ñu. waaye moom it nampal na nit ñi. ndax nag laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana mooy seen meen di seen ween. kon su joxee discours bu mel nii on doit l'approprier et le rendre opérationnel ci suñu biir. wallaay dëgg ñu ko yàlla def. allahumma amiin jërëjëf Mbuub sax ci point boobu nga ñu fàttali même waa assemblée nationale wax na leen bu ñuy voté lu waaye nañu xam nañuy voté moom daal xalifa bi macha allah yàlla guddal fanam may ko wérgu yaram ba mu mottalee liggéey bi nga xamante ne mooy moom lañ ko dénk jumaa ji tamit macha allah ñu yàlla nañ ko mottaleeg jàmm ba mu fekkee ko mu fekkee tijji beeg lépp incha allah parce que ñu ngi jëm ci les centenaires de Seydi Hadj Malick Sy donc yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp mbokki xarit yi li moo nekkoon seen Actu Show bu tey jii ñu jox leen doog daje incha allah suba ci beneen numéro bu Actu Show d'ici là portez-vous très très bien en compagnie bien sûr des programmes de Malikia TV leeru Maodo jërë ngeen jëf